أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا مهدري ولتأتوا في بنظرة تأتي لنا بزفر السلام عليكم ورحمة الله وفتو الأكبر ñu ngi leen di nuyu waa Sabibatu Ansaaru Diin bu Kamataan ñu ngi leen di nuyu naka noonu waa Sabibatu Ansaaru Diin bu Sum ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ndokkeel di leen ziyaara ñu fas yéene del ci xaat ak yéen ci seen waajtaay ak gàmmu ñu baaxoo ko ànd ak yéen bés bu jot ci waxtu wi niki noonu génn nañ ci xarek Badar nettali nañ ko ci ab tënk wax leen li nga xam ne moom mooy ay xew-xewam démb ñu doon tëj li nga xam ne mooy xarek Uhud rek comme niñ leen ko waxee ci ab tënk ndax xare yi kat li ca nekkoon ci ay xew-xew yépp nekkul lu mun a ñëw ci ay benn dars waaye nag buñ ko defee li nga xam ne moom la ñuy wax ikhtisaar maanaam ñu résumé ko su boobaa nit ki dina ci mën a jëlee li nga xam ne moom mooy xew-xew ba dina mun a xamee li gën a am solo ca xew-xew ba su boobaa tey dañuy ñëw rek ñu wéy ak yéen ci beneen xare mooy xaswatul ahzaabi xaswatul ahzaabi ay xandaqin xaswatul ahzaab nag buñ ko waxee ñaari tur la am mooy xare coalition ba beneen bi ñu tuddee ko xaswatu xandaq da ngay dégg ñaari tur yi waaye loolu yëpp benn xare bi dong la woon mun ngaa dégg ñu ne xaswatul ahzab nga dem déggaat ñuy wax xaswatu xandaq bum la jaaxal nga foog ne ñaari xare la benn xare bi la woon rek ahzab li ko indi mooy coalition mooy yahud yi nga xam ne ñoo nekkoon biir Medina te ñu xeexoon ak yonant bi ca xaswatul banu qaynuqaain yahud yooyu yonant bi génne woon leen Medina ñoom nag ñoo mer dal di dem ci qabilatul arab yi maanaam ci giiru arab yi ñu dal di gis nag mbooleem arab yi ak yenn éfir yi nga xam ne ñu ngi ci Makka ñu def coalition bu mag pour nag ñoo attaqué si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne loolu xew na moo tax coalition yooyu moo tax ñu tuddee woon ko xaswatul ahzab ahzab mooy ay kuréel ay mbooloo loolu lay firi bu dee xandak bi lan moo ko ci indi mooy pax bi mag bi nga xam ne gasoon nañ ko mu wër Medinatul Munawwara loolu moo indi sababu ñu tuddee woon ko xandak ñii di ko wax xandak ñii di ko wax ahzab léegi nag xare boobu lan moo ko indi woon mooy am na benn xare boo xam ne moom la ñuy wax xaswatu banu qaynuqaain moom moo jiitu xare ahzab bi xaswatu banu qaynuqaa boobu bokk na ci sabab ya li nga xam ne moo waraloon xare boobu dafa am benn jigéen boo xam ne mu ngi bokk ci jullit ñi dafa amoon ay marchandises am yu bëri mu andi ko nag pour jaay ko ci marché bi nga xam ne mooy marché banu qaynuqaain bi ba mu jaayee marchandises yi ba mu jeex mu dal di sonn nag toog ci benn wetu tëgg léegi ñi nga xam ne ay yahud lañ ñu bon lañ ñu ñëw nag toog ci wetu ndaw si di ko tapaas di ko wax ay waxu ñàkk fayda ak tëgg bi ci boppam moom it yahud la woon léegi ndekete tëgg bi jël na yére yi nga xam ne moom la ndaw si soloon ay molfa laxasoo ko moom la jëloon takk ko nag ci weñ yi muy liggéeyee mu daaj ko ba mu dëgër léegi yeneen yahud yi ñëw di tapaas ndaw si naan ko te ngaa muri sa yaram bi ñu xool leen ci sa yaram yi ndaw si bañ bi nga xamee ne loolu xew na ndaw si dal di mer rek jóg bi mu buuree ne mu ngi jóg ci la yére yi wadd yaramam génn mu dal di yuuxu fu baatam em ndekete li xew yépp am na benn xale bu góor boo xam ne jullit la woon moom mu ngi gis xew-xew bi nga xamee ne loolu xew na xale bu góor bi dal di mer ki nga xam ne jullit la dal di jóg dóor ab tëgg bi ab weñ ba toj bopp bi tëgg bi jaaree fa dee tëgg bi nga xam ne moo defoon jëf ju ñaaw jooju ndaw si mu jaaree fa dee léegi nag yahudi yépp dal di songu xale bu góor booba ndax défendre bi mu défendre ku jigéen ki ñoom it ñu dal di dal ci ko am rey ko biñ ko reyee rek coow bi jóg léegi jullit ñi yëg ko yahudi yi dal di daw ci seen tata yi dal di dugg biñ duggee ci seen biir tata yooyu jullit ñi ñëw wër leen fa lu tolloog fukki fan ak juróom ñu wër leen fa mënuñ génn biñ demee ba li nga xam ne moom lañ doon dundee jeex ñu bugg a dee ci lañ génn nag dal di nangu tuubal yonant bi dal di omatu ci kawam bi nga xamee ne loolu xew na yonant bi wax leen ne baal naa leen waaye bokk na ci Abdullah ibnu Ubayyin munaafiq boobu moom moo bokk ci ñi nga xam ne ñoo def intervention
diggante yonant yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yahud yi pour yonant bi jéggal leen muy insister di ñaan ba yonant bi jéggal leen sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne loolu xew na yonant bi jéggal leen waaye mu ne leen du ngeen desati ak man ci biir Medina dal di leen génnee Medina léegi xare boobu léegi nag ñooñu ñu génnee woon ci biir Medina ci sababa xare Xandaq Banu Qaynuqa boobu ñooñu nag ñoo mer dal di génn nag dem ci yeneen giiru arab yi ci dëkk arab yi wax leen ne nañ leen boole suñ doole ñun ñëpp ñu dem attaqué ji Muhammad ca Medina bu ko defee ñu faagaagal ko moog jullit ñi l'islam jeex fi ñu jëlaat suñ dëkk yi ndax kii daal sonal nañu dëkk bu mu dem rek waxtaan ak ñooñu d'accord ñu daal di dem Makka fekk ñi fa desoon ci affaire yi nga xam ne reyoon nañ leen ca Badar ak ca Uhud ñooñu tamit dal di nangu ñu def seen coalition yooyu nag ñoom ñoo waral xare bii nga xam ne mooy xare Ahzab te ñuy tuddee ko xare Xandak léegi nag ñu dugg nag ci dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy xare Xandak bi histoire bi ak li ko indi woon moom lañ leen doon wax noonu moo tax mu ne wa fii sannati rabia lil hijrati kon nga déggee ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ginnaaw gàddaayam gi ñeenti at yu njëkk yépp ci ay xare la ko doon def de ndaw lu métti boo ko seetloo ci atum ñaareel ba ca gàddaay ga ci la xarek Badar xewoon ñu dem ci atum ñetteel ba ci la xarek Uhud xewoon ci xarek ñeenteel bi waaye bu ci atum ñaareel bi sax ci diggante bi xarek Banu Qaynuqa xew na fi bu ci atum ñeenteel ba ci la xare Ahzab xew kon nga déggee ci ne yonent bi atam yu njëkk yëpp ci biir Medina deful ko woon ci noflaay waaye ci coono yu métti la ko defee woon moo tax mu ne fii sanati rabiati ci atum ñeenteel ba lil hijrati ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy bam gàddaayee bu am ñeenti at ca gàddaay ga xasalat ci la xewee woon xaswatu xandaqin xare xandak ñu ne ko waaw xare xandak mooy lan mu ne ay al ahzab mooy xare bi nga xam ne ci la gaa yi kuréel ya booloo woon wa kaana min xabariha bokk na ca la nga xam ne tukkee woon na fa ci ay xare ci ay xibaar anna nafaran min al yahudi mu ne dafa am benn kuréel yoo xam ne ci yahudi lañ bokk min zuhama i bani nadir dañoo bokkoon ci kilifa yu banu nadir yi benn giir lañ woon ci biir Medina ñooñu ñooy ñan alladina mooy ñi nga xam ne ajlaahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anil Medina mooy li ma leen doon nettali léegi mooy ñi nga xam ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen génne woon ci Medina léegi nag bi nga xamee ne loolu xew na xarajiw ñu génn xataa qadimu makkata ñu dem ba yegg makka wa daaw almusrikiina ñu oo yéefér yi min quraysin ci ñi nekkoon makka ila harbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wal muslimina mu ne leen nañ leen boole suñ doole yi ñu dem pour xeex yonant bi sallallahu alayhi wa sallama wa tawaada zalika ñu dal di daja nangu nag ñoom ñëpp ñu kolorante ci loolu summa xaraja al yahudu hatta jaa'u ila qabaa'ilil arabi ñu jóge makka topp nag dëkk arab yi nga xam ne foog nañ ne buñ fa demee yëpp dinañ d'accord ak ñoom ci seen combat boobu moo tax mu ne summa xaraju al yahudu hatta jaa'u ila qabaa'ilil arabi min al musrikiina dëkk buñ xam ne ay yéeféer ñu nga fa rek dem nañ fa de léegi nag wa daawhum ila ma daaw ilayhi quraysan buñ demee ci dëkk dañ leen di woo ci lañ woowoon waa quraysin wal muslimina ak jullit ñi ñu ne min qitaali rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wal muslimina nañ dem pour xeex yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi fil medinati ñu attaqué ci leen ji biir Medina wa tamma lahum ma haulaai tawaaduun mu ne wa tamma mat na lahum ñi al leen ñoom yahud yooyu ma haulaai ànd ak seen kuréel yi ànd ak seen compagnie yi ñi nga xam ne ñoom lañ àndal pour xare yonant bi mu ne nag seen coloré ba mat na maanaam signé nañ ab pacte fii zamanin ci benn jamono wal makaani ak ci benn place ñoom ñëpp ñu daje dëkk yooyu yëpp nga xam ne d'accord nañ pour xare yonant bi biñ dajee ñoom ñëpp nag ñu dal di dajaloo ci benn place ñu dal di signé ndoo ak pacte ñoom ñëpp lan lañ d'accord li harbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fil madinatil munawwara pour ñu xeex ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina léegi nag yonant bi nga xam ne moom la yàlla wax ne maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha du wax ci bànneexu bakkanam lu dul lépp lum nar a wax yu la lay doon bu jógee ci boromam mu dal di jot xibaar bi nag ne yahud yi nga génnee woon ci Medina kompaloo nañ ak waa Makka kompaloo nañ ak yeneen dëkku arab yi jóg nañ pour attaquer si la te coalition boobu am na doole bi nga xam ne boo naree xeex ak ñoom doo leen mën a dékku de wa wasala al xabaru ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama bi xibaar bi yegsee ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu yëg ne gars yi def nañ coalition bu rëy pour ñëw attaquer si ko léegi lan la njëkk a def dafa jëfandikoo li ko yàlla waxoon ci alquran wa saawirhum fil amri
wa fa ida azamta fa tawakkal ala allah na ngay diisoog jullit ñi ci lépp loo xam ne fas yéene nga koo def rek ñu ne yonante bi fa jamaa ashabahu mu convoqué nag mbooleem sahaaba yi wa axbarahum bi xabaril aduwi mu informé leen ci xibaari noon yi mu ne leen wa sawarahum fil amri mu diisoog ñoom ci mbir yi nag mu ne leen gaa yi ñu xeexaloon fii ci xaswatu banu qaynuqaa ñooñu de génn nañ dem nañ Makka gisee gi yéeféer yi foofu dem nañ ci mboolem giiru arab yi giseen nañ ak ñoom léegi nag signé nañ ak pacte ñoom mu yéeféer yi yépp ne danañ ñëw attaqué si ñu fii fi Medina te xam ngeen ne seen coalition boobu am na doole léegi yéen lan ngeen gis ci mbir moomu fa asara alayhi salmaanu faris léegi nag salman faris moom mi nga xam ne mu ngi dekkoon ci côté faris te ñoom dañu amoon ay stratégie de guerre dañu mënoon xeex trop léegi nag salman dal di yëkkati loxo ne yonant bi man ñaan naa parole ndax mun nga maa may ma wax yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal yow salmaanu faris yi salman moomu bokk na ci ay ngëneelam yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak dayo bi salman amoon ci moom yonant bi waxoon na ko ne ko balaa ngay génn àddina dina am koo xam ne ab niw la ku nekk ci biir bàmmeelam dina wax ak yow dina la wax lépp loo xam ne moo nekk ci biir bàmmeel ak dee ni muy demee salman moomu moo xamal nit ñi ne leen bu nit génnee àddina bañ koy sang dinañ ko delloo ruuxam bu nit génnee àddina bañ tëral ko ci jàkka di ko julee dinañ ko delloo ruuxam bu nit génnee àddina bañ suul ko ci bàmmeel bi bu mbokkam yi di dellu rek dinañ ko delloo ruuxam muy dégg li nit ñi di wax moo tax ñuy wax ne sangkatu niw yi nañ maandu ndax bu nit génnee àddina buñ koy sang dañ koy delloo ruuxu bi mbooleem li nit ñi di wax daf koy dégg waaye buñ koy jullee it moo tax ñu yonant bi wax ne bu seen mbokk génnatee àddina bu ngeen koy seede na ngeen ko seedeel lu ngeen xam ndax lépp li ngeen di seede delloo nañ ko ruux bi mu ngi leen di dégg waaw loolu salman moo ko jàngale lan moo ko may woon mooy déggu bi mu déggu woon ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallama léegi nag bi nga xamee ne loolu xew na salman dal di ñaan parole moom bokkul ci ñi nga xam ne buñ ootee ab ndaje da ngay am xalaat bañ koo wax nga bàyyi ba ndaje mi jeex nga nekk ci gannaaw ndaje ma naan lii la xalaat ak lee waaye saaba yi daanuñ def noonu yonant bi oote woon ku nekk rek boo ci amee xalaat da nga koy indi comme ni nga ko xalaatee kon ñu ngi jégalu mbokk yi beneen yoon ci audio yu gudd yi waaye dafa am lenn ci ay mbokk ñu ko sàkku moo tax ñu def ko ñaar wala ñetti audio yu gudd mooy gën a neex a déglu ka ñu def ko audio yu bari yooyu loolu moo waral ñuy yokk minutes yi léegi bi loolu xewee Salman jël parole ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam man de fa ñu dekkoon ci Faris bu yu mel ni xewoon mu wóor ñu ne amuñ doole buñ jàkkaarlooxee ak suñ noon yi dañuy def leen xam nga nan la ñuy def dañuy dem ba par exemple loo xam ne mot na daanaka kilomètre digganteem ak Medina ñu gas ko lépp ay pax yu yaatu yoo xam ne nit mënul koo jéggi te fas mënul koo tëb bu ko defee ñu gas ko pax mu wër Medina yépp nga xam ne noonu yi buñ ñëwee ba jub si pax mi duñ mën a jéggi pax mi dañuy yem foofu noonu ba liñ yoroon ci dundu jeex bu ko defee ñu wëññeekuwaat man daal loolu laa gisoon rek mu ne bi xafri xandaqin fa ajaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi dalika yonant bi apprécié proposition wu Salman boobu mu dal di bég nag lool ci li Salman wax mu nangu mu ne kon sahaaba yi yéen ñëpp waaj leen ñu def li nga xam ne moom la Salman Farisi wax kooku mooy yonant bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon diisoo ak ay mbokkam léegi nag mu diisoo ak Salman ba Salman wax loolu sahaaba yi tamit ñëpp d'accord ak ñoom ci proposition boobu ñu ne léegi nag kon nan la ñuy def nañ gas Medina yëpp li ko waru ñu def ko ay pax ñu def ko benn pax boo xam ne dafay dagg dëkk bi nga xam ne kenn amul si ñeenti koñ yi dugg ci dëkk bi yëpp dañuy gas dëkk bi mu wër nga xam ne kenn mënul jaar fenn ba dugg fas mënul jéggi bu doon ci jamono ji ñu ne par exemple boo amul avion nga naaw ak moom doo mën a dugg ci biir dëkk bi ndax oto du dugg dara du dugg te kenn mënul jéggi pax moomu ndax yaatuwaayam ak xóotaayam léegi nag sallallahu alayhi wa sallam yonant bi éemu ci proposition Salman bi léegi nag waa xaraja mu dal di génn annabi sallallahu alayhi wa sallam bi loolu xewee rek yonant bi dal di wax ne nag takkaayu dal di ànd ak sahaaba yëpp ñu dal di départ léegi yonant bi bokkul ci kilifa yi nga xam ne wax naa ko waxati ko dañuy eble ne leen dem leen man ma toogal leen ci kër gi moom du def loolu bi proposition bi amee ba ñëpp d'accord wa xaraja nabi sallallahu alayhi wa sallama maa sahabatihi yonant bi génn ànd ak sahabaam yi minal madinati ñu génn Medina nag wa askara bihim fi safil jabal mu dem ba fi nga xam ne moom mooy ci pegu jabalu Uhud mu toog ak ñoom foofu jaalu ñu dal di def xalfahum seen gannaaw summa ginnaaw loolu jaalu ñu dem ba ca gannaaw doj wa ñu toog fa summa habbal muslimuna jami'an wa maahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam julit ñi ñëpp dal di jóg nag ànd ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag yaxfiruna ñu ngay gas haazal xandaqi pax mooma
baynahum pax mi nga xam ne boo bayna aduwihim mu ngi seen digganteeg seen noon yi wa kaana adadul muslimina limuk julit ñi nga xam ne ñoo teewoon ci xare xandak moobu salaasatu alaafin ñetti junne lañ woon kon yëg nga ca badar ñetti téeméer ak fukk ak ñett ca uhud junne bañ demee ba ca sawtu abdullah ibnu ubayyin fexe na ba génnee ñetti téeméer yi dem ak ñoom léegi bi ñu yegsee ci xare xandak yonant bi am na ñetti junne ci ay soldaar ñoo xam ne ñu ngi ànd ak moom ci liggéey bi kon nga dégg ne lislaam mu ngi màggee di dem waaye walaay bu ñëwoon ci jamono jii ba tombeeg jamono yi Cheikh Ibrahim nga xam ne ay junne yi ñooy dugg ci lislaam ci benn ngoon kon ñu xam ne woote ba nam doon doxee ci jamono yi nubuwatu ak nim doon doxee ci jamono yi wilaayatu bokkul ak nim doxee ci jamono yi xilaafatu loolu buñ ko waxee bu ci kenn éemu ndax ku nekk xam na ne nit ñi niñ daan duggee ci diine ci jamono yonant bi bokkul ak ni nit ñi di daan duggee ci diine ci jamono yi Cheikh Ahmad Tidiane jamono yi Cheikhu Tidiane li daan dugg ci lislaam moo ëpp fuuf li daan dugg ci jamono yonant bi ndax jamono mooy doxee noonu ndax li doon doxal lale rek mooy doxal lii waaye ku nekk xam na ne jamono yi xilaafa muy jamono yi Cheikh Ibrahim ni nit ñi duggee ci diine duggee wuñ noonu ci jamono yi Cheikh Ahmad Tidiane bi muy doxal mbir mi ci wilaya gi loolu nag leneen la moo tax ba woykat bi Cheikh Ibrahim waxoon ne fataha rasulullahi mursalu zatihi taha mooy yonant ak yàlla bi moom rek moo doon yónni jëmmam ji de sallallahu alayhi wa sallama ñu dem kon mu ngi noonu yonant bi sallallahu alayhi wa sallama léegi nag génn na ànd ak sahaaba yi mu ngi ànd ak loo xam ne mu ngi tolloog ñetti junne ci ay soldaar moom la yonant bi àndal sallallahu alayhi wa sallama léegi loolu da ngay xool saa bu jullit ñi waree daje ak éeféer yi doole bi dafay ëppante ci gis-gis ndax boo xoolee badar dafa jóge woon ci ay jullit pour xeex ak yéeféer yi ñu ngi nekkoon ñetti téeméer ak fukk ak ñett nga xool xare bi nga xam ne nga xool éeféer yi keroog bi ñuy ñëw ci badar pour daje yonant bi sallallahu alayhi wa sallama ñu ngi nekkoon juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk ñoo waroon daje ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett te teewul jullit ñi gañe nañ leen nga xool xandak nga xool uhud jullit ñaa ngi nekkoon junne te biñ demee ba ci biir benn naafeq ci biir jullit ñi fexe na ba rocceeku ànd ak lu tolloog ñetti téeméer yi ci biir jullit ñi kon nga déggee ci ne juróom-ñaar fukk ñoo ñëwoon juróom-ñaar téeméer ñoo ñëwoon daje si ak daanaka ñaari junne ci ay soldaar ci éeféer yi tey ci xare ahzab jullit ñaa ngi nekk ñetti junne waaye éeféer yi ñu ngi nekk fukki junne ci ay soldaar moo tax mbokk ma nga xam ne moo waxoon ne yàlla daal jaaxal na ma wax na dëgg yàlla jaaxal na ma lan moo tax jullit ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jaamu ci kaw suuf ni ko yonant bi ñaane woon ci xareeg badar ba mu ne allahumma in tahlik azihel isabatu la tubal fil ardi allahumma fa nasruka alladi waatani yow yàlla kuréel gi nga xam ne ñoom la àndal boo sagganee ba ñu rey leen kenn dootul la jaamu ci kaw suuf waaw lu tax yàlla toujours muy seetaan rek effet yi di ëpp jullit ñi ci xare yooyu fuuf waaye nag ëpp bi ci jëmmu te taxul ñu ëpp leen ci kattan ak ci doole ndax toujours rek buñ dajee jullit ñi ñooy gañe même xarek Uhud bi suñ xoolee ci lim ñi génn àddina ci jullit ñi ñoo ëpp ñi génn àddina ci yéeféer yi waaye xare ba fam mujjee woon jullit ñi ñoo mujj am ndam ci kaw yéeféer yi waaye xarek ahzab bii xoolal rek ni doole yi ëppalante ñii ñu ngi doon fukki junne ñii doon ñetti junne léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak yéeféer yi ñu départ nag ànd ak jullit ñi sallallahu alayhi wa sallam ñu génn madinatul munawwara dem ba fa nga xam ne fa la ñu war a commencé gas pax mi mu ne sallallahu alayhi wa sallama léegi nag wa saara rasulullahi yamalu bi kaddin wa taabin ndeysaan yonent baa ngi liggéey ak coono bu métti sahaaba yaa ngay gas yonent baa ngi gas di ànd ak ñoom ñu ne yonent bi mu ngi liggéey ak coono ma asaabi ànd ak sahaaba mi wa yusajjiuhum mu ngi leen di xirtal mu ngi leen di encouragé gaa yaa ngi gas xam nga pax mu toll noonu nga nar koo gas ba mu wër ab dëkk xam ngeen ne loolu coono bu métti la xam naa ne bu naroon am xasuwa bu naroon am xam naa ne kalaasu Seex Waali bi ñoom moom dinañ ñu mën a dimbale ndax ñu indi seen pikk yi ñoom ak ñoom Cheikh Ahmad Tidiane bu ko defee ñu mën a gas Sénégal yëpp ab ahzab waaye fii nag moom mag ñi ñag nañ ko ci seen ñaan yi ñag nañ ko ci seen liggéey bu rëy boobu bi nga xam ne fii dara luy yàq du fi agsi li ñu ko firndeel rek mooy Cheikh Ibrahim moo waxoon ne fa Sénégalu ya wi tahta zilli muhammadin wa yabudu rabban jalla sa'nuhu wa man zanna zannan xayra ada fa zannuhu saqihun batilun lan yu ayyada Sénégal du deñ di nekk ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne Sénégal de
duñ jaamu mukk lu duhut yàlla mi nga xam ne mooy borom bindee fii mu ne moom rek la ñuy wéetal ku njortu ci Sénégal beneen njortu bu ñaaw bu dul boobu mu ne sa njortu bi lu neen lan luñ déggal la kon loolu moo ñu xamal ne Sénégal ñag nañ ko ci lu duhut yàq mun a tut fee ak si yal na yàlla déggal ñaan googu léegi nag yonent baa ngi liggéey ak coono mu ngay xirtal sahaaba yi léegi nag xata turaabu jildata batnihi ndeysaan ñu ne yonent bi baa ngi takk ndigili mu ngi gas sahaaba yi di gas muy gas sahaaba yi di gas muy enu ay xeer di toxal be ñu seet deru biiram bi gisatuñ ko sax ndax poussière bu bëri de sallallahu alayhi wa sallama summa inna ashaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama mu ne ginnaaw bu loolu nag sahaaba yépp ñu ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama léegi nag ñu ngay gas bi ngas ma métti lool ñu ngay xiif ba sonn cay léegi mu ngi noonu ñu ngi gas ngas mu métti mu ne sahaaba yi waa muhaajiruuna yi ak waa ansaar yi ñoom ñëpp ñu ngi ànd ndax mbëggeel gi ñu am ci yonent bi ak diine bi talatuñ sax coono ñu ngi ànd nag di woy mel ni noonu suñu mbokku maçon yi di def suñuy kuule maanaam ñoom ñëpp dañuy àndandoo suñ tibee seen peel yi di sànni di def ay woy loolu yàgg na saxaaba yi ñoo ko njëkkee léegi nag bu ñuy gas pax mi dañuy dendandoo ñoom ñëpp di gas mu ne ñu ngay woy nag ay woy lan lañ doon wax mooy ñi nga xam ne ñooy muhaajiruun ak ansaar yi moo tax mu ne summa inna saaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min al muhajirina wa ansaara saaru yurardiduuna ñu ngi doon woy lan lañ doon woy Cheikh Waly Sall jëral ma jàngal la woy boobu ndax bu ngeen di liggéeyati ngeen koy woy xam nga lu sahaaba yi doon woy dañ doon wax ne nahnu ladina baaya'u muhammada alal jihaadi ma baqina abada nahnu ladina baaya'u muhammada alal jihaadi ma baqina abada loolu lañ gaa yi doon woy bu ñuy woyee rek daaneel ñe awul leen waa muhajiruna yi bu ñu waxee ne nahnu ladina baaya'u muhammada alal jihaadi ma baqina abada waa ansaar yi feelu leen ñoom it ñu ne nahnu ladina baaya'u muhammada alal jihaadi ma baqina abada loolu lu muy firi mu ne ñun waa Makka yi ñoo tëb rek woy ñu ne ñun ñooy ñi nga xam ne jaayante nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lépp lu mu am ànd rek lépp lu muy dugg dinañ ci ànd ak moom ci jihaad yi mu ne fekk ñu ngi des ci àddina bi di dund rek waa ansaar feelu leen ñoom it ñu ne ñun de ñu ngi ànd ak Muhammad ci lépp luñ jaayanteeg moom ci xare yi fekk ñu ngi des ci àddina di dund léegi nag yonent bi bi mu leen déggee ñoom ñëpp ñuy wax loolu yonent bi it feelu woon na leen ci woyya waaye moom woyam ya ñaan la woon wa huwa raufun rahimun bil ibadi bi yonent bi déggee seen wax yooyu moo tax mu ne wa indama yasma'u nabiyu sallallahu alayhi wa sallama azan nidaa'u ba yonent bi déggee woy yooyu kaana yu jiibuhum mu ngi leen di tontu nag wa huwa raufun rahimun bi ummatihi kooku ku am ñëwenti la ku am yërmande la ci xeetam wi mu nga naan leen allahumma innahu la xayra ila xayrul axira fa barik fil ansaari wal muhajirina ki mooy kilifa bu mot kilifa ci ay njabootam xam nga nu yonent bi doon tontoo gaa yi mu nga naan leen allahumma yow suma borom bi innahu lii mbir tey mbir la xayra ila xayrul axirati jàmm amul jàmm bu gën lu dul jàmmug alaxira fa barik yal na nga barkel fil ansaari waa ansaar wal muhajirina ak waa muhajirina xam naa ne buñ ko sañoon ci xaqiqatu ci maarifatu dinañ leen wax lan mooy ansaar ak lan mooy muhajirina ndax muhajirina mooy ñi gaddaay ansaar mooy ñi leen dalal loolu nag maarifatu billahi rawatina ki nga xam ne moom mooy saahibu maarifa moom la maarifa feeñee ci moom firi na ko firihin bu leer naññ xam naa ne jombul ku mel ni Cheikh Waly ku ko laaj mu waxal la ko doomu aadama bi am na lu nekk ci moom muhajir am na lu nekk ci moom ansaar te buñ la ko waxoon rek mu leer naññ nga xam ne lii mooy muhajiruna lii mooy waa ansaar ndax suuf si ak kawnu bi li fi xew yépp ay léeb la waaye léeb yooyu yépp nag ñu ngi firee ko ci haykal bi mooy jëmm doomu aadama bi muhajiruna am na lu koy firi ci jëmmu doomu aadama bi waaye waa ansaar am na lu koy firi ci jëmmu doomu aadama bi lii moo fa xewoon saxaaba yi nii lañ doon gasee pax ma ñu ngay woy ñu ngay naan nahnu ladhi baaya'u muhammada alal jihaadi ma baqina abada yonent bi mu déggee woy yooyu mu ngi leen di tontu nag mu nga naan leen allahumma innahu la xayru ila xayril axira fa barik fil mu ansaari wal muhajirina lii la yonent bi doon awu léegi nag summa taba xafrul xandaqi ma ashaabihi hawalay madina yonent bi continué ak sahaaba yi ñu ngay gas pax ma nag wa batnuhu masubun bi hajarin minal ju'i ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ngay gas ba biiram bi dem ba lottu léegi nag ndax xiif rek mu jël ay xeer takk ko ndeysaan def ko ci benn morso takk ko ci biiram bi ngir xiif dafay gas ak sahaaba yi di gas bi nga xam ne xiif na
bi nga xam ne xiif bi métti na lool mu jël ay xeer takk ko ci ndigg li ndeysaan commencé rek continuer di gas ak ñoom faraa sahabiyun a jabiru ibnu abdillahi haza al masad léegi nag foofu la ñuy taxawal dars bi ki nga xam ne mooy jaabir moo seetlu yonant bi xool ko ak coono bi mu gas ba biir bi lottu amul dara lum ci def ndax gis na ne depuis ci suba ba léegi yonant bi lekkut jaabir dal di am ci moom yërmande ginnaaw seetlu boobu jaabir seetlu yonant bi léegi nag jaabir am na lum def ku bugg a xam lan la jaabir def ginnaaw loolu ak lan moo xewoon ginnaaw xiif bu métti boobu ak jaabir lam defaat ginnaaw loolu képp ku ko bugg a xam nag ñu topp suba ak jamu incha allah bu ko defee buñ ñëwee ñu jéem a yeggali li nga xam ne moom mooy xarek ahzab bi lan moo xewoon nag ak nan la xare ba mujjee kooku mooy yonant bi sallallahu alayhi wa sallama yonant yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy ki nga xam ne moom la moo waaj a tàggoon naan ko muhammadun umdati muhammadun wadari ana tufayliyuhu wabni musammahu muhammadun ahmadun mahi wasiruna muhammadun aqibul arsali ma urifa allahumma salli ala sayidina muhammadil fatih lima ولقى والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم yàlla defal ñu dégg ak topp insha allah bu ngeen àndee ak ñun bu ëllëg ak sibiré buñ daanelee xare xandak bii léegi nag ñu taxawal foofu xare yi ñetti fan yi ci des yëpp ñu waxtaanee ko nag ci mbindu Cheikh Ibrahima ci lim taggee yonant bi comme niñ leen ko diggee woon bu dee yàlla may nañu ko ci maanaam Muhammadul Mustafa ak ahran bi sahril mawlidi ab diggee la de yàlla mooy motal waaye yàlla may ñu mun koo motal comme niñ ko diggee mbokk yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu